frère lan moo tax ngay tiit lan moo tax ngay jaaxle lan moo tax saa boo amee nakar nga yaakaar ne nit ñi ñoo la ko teg frère lan moo tax ngay toog looy xaar il est temps nga jug ci sa bopp il est temps nga commencer di travailler ci say propre business mbokk looy xaar kan ngay xaar da ngay xaar pour ñu jàpp ci sa loxo ne la kaay nga réussir boo ko yaakaaree di nga toog ba dee te doo gis kenn ku la tàllal loxo pour nga mën a réussir mbokk il est temps nga jug il est temps nga commencer il est temps nga tàmbali liggéey boo xam ne dina la dimbali pour nga mën a réussir ci sa àdduna saa boo tàmbalee benn liggéey boo xam ne dina la yóbbu fu sori di nga ci bëri ay noon te di nga ci bëri ay conseils ñi ci bëree conseils yi ñu lay jox danga ci war a bàyyi xel parce que nee naa la saa su nekk kenn mënu la jàppale ba nga mën a réussir ci sa àdduna mun na la jox conseil bu nekk mun nañ la jox conseil bu nekk waaye soo dimbalul sa bopp doo mën a réussir doo mën a avancer te doo mën a tekki fenn te foofu nga dimbali sa bopp ak conseil bu ñu la mënta jox il faut ngay analyser conseil yi ñu lay jox nga xool nga seetantal nga tànn ba nga xam ban moom moo ci gën a baax nga door a jël boobu noonu mbokk dinaa la jox benn conseil saa boo tàmbalee liggéey di nga am ñoo xamante ne dañ la naan sawaay lii du mos a réussir li ngay def ni doo si mos a tekki frère lii day jël temps dinaa la wax benn mbir liggéey booy yàkkamti liggéey boo bëgg a réussir bépp liggéey boo xam ne bëgg nga ci réussir bu ci yàkkamti na nga ko travailler nank par nank même bu waree durer 20 ans 15 ans 10 ans ci kanam bis boo tolloo foofu noonu amatoo lenn looy xaar lu dul di nga réussir ci li nga soxla bul créer business boo xam ne da ngay réussir tey business boo mënte créer da ngay réussir tey wala suba jàppal ne du business bu baax bépp business bu baax boo xam te ne tegu na ci yoon bi dina metti faw mu metti mbokk lan moo tax nga bëgg lu yomb lan moo tax nga bëgg mbir mi yomb te xaajul bay yomb yoon bi dafa sori foo nga préparer wu for nga pare